madam la wax nan la dama gis ay vidéo yu gaay duggal ci Facebook bi muy Seigne Bara ak le galan nu comment s'appelle le professeur là Omar Diagne bu ñuy def ay échange yu xawa violent ci verbal yo xamni ni vraiment ñaari kilifa yu mel nonu est-ce que mu ngaxar nga ne do ci won mëna def ay approche pour fexaleena réconcilier ñu baña dugg ci domaine bobu parce que yoy dafa sensible ay affaireu famille ak ay affaireu tarikha ñu buñ ci am façon wax yo xamni boko xasse wax bu duggal ko ci réseau bi rek day yëkëti xol yi té day dess waaw ñu baña sori ci yoy dal ñu su fekkantene man nga am possibilité pour fexé am ño contacté pour ñu baña fi parce que tim ay élément lañ yo xamni ni vraiment ci xex biñu xex ni soxla nañ leen quoi ku ci nekk vraiment da nga daan def chaque semaine ay apport yu am solo ci ay analyse ay gis gis yo xamni vraiment Sénégal soxla nako dal ci fa jamono buñ toll ni vraiment yoy c'est maki ki gagne ci yu mel non dal vraiment ay élément yo xamni mom vraiment bu guñu wona perte quoi ta buñ xasse ba dugg ci yoy rek mom danaka dañ leen di bot dotul ñu leen mala jariño quoi ta vraiment seen xam xam seen ay xalaat ci xex biñu xex ni soxla won nañ ko vraiment ñu bokku camp buñ nekk quoi di bokku ñod fuñu jëme lolu perte mala dal pour ñaari camp yépp amuñu ci luñuy gagne quoi wa vraiment dam niñ doon def di analyser dal vraiment di yé sénégalais yi nga xamné pouvoir bi ñing ko doon def ay deal ak yoy yépp vraiment ñu am possibilité diko franc fancé nit ñi di ci jariñu fofu dal fi lañu waron tek sen tank ba nax yi dal jeex niñ doon naxé nit ñi yewu dal jeex waye pour di xastanté ak di ki mom vraiment lo vraiment lool mom du daan kenn du ci gagné dal mu du tan sénégalais danaka duñ ci ké dara lu xam nga danaka tim amna yu ñaaw yu ñi jeex diko sul diko genné ci am penc ci yo xamni vraiment danaka bo xolé wax ju ñaaw la doon rek du indi ben ñariñ dal waaw fiñu tekkon seen tank dal fa la won dal waaw lu dal wax da yalla niñ doon léral le sénégalais yi ci pouvoir biñ am nga xamne danaka ay dileur lañ danaka luñ laxas ñom ñu laxar ci ko vraiment léral ko xam sénégalais yi fofu dal mo ron pour man moy fiñu war tek seen tank rek ci sama gis gis